Asura.fr. Kesha on this track. Salam sama gaay man la Abdou Ndiaye maa ñëw tey di leen présenter seen émission sama métier may am fan fii ci Nasrou TV samedi bu jot ngeen ko mën a am di waxtaan ak gaay sama métier ndax dafa yaatu métier yëpp la ñuy jël baaw ñu benn métier il faut ma waxtaane yéen ndax état bi xam ni sénégalais bëgg nañ liggéey jeunes yi dañoo bëgg liggéey mais dañu amul yenn moyens yi il faut ñu am ko doon jàpp nañu mën a dem waaw loolu bëggoon na waxtaan ak gaay fii ci Nasrou TV samedi bu jot ngeen ko am sama émission sama métier baaw ñu benn métier la ñëpp la ñuy jël ngeen am den seen frère seen xarit ni nga Abdou Ndiaye one love sama gaay bu ma la gisul wéet jooy bu ma nekkee si njàqare baa ci cool nga jaaxle depuis bi ma nekkee xale nga doon xare ngir suma ëllëg bañ a lëj bu ma koy xalaat suma xel du nekk ci fontu ndax dëgg daaw ma gàntu damay fexe di ñafe ngir mën laa teral ndax yaa ma daan keral ak di ma tëral ci lal bu nooy